bok on do not ñi sétana fi do bank tv ñom 100% wala amateur way kat ci kambay mbeur lepp do xiar ñep do leen ci jël ak seen waccu way comme nuñ koy défé rek chaque mardi le revue de presse de la simple et le programme du weekend muy tay mardi le 20 février 2024 ñu ñëw yeen nak ci li nga xamne mo nekkon résultat yi passé ak programme yi dara ci weekend bi di ñëw mais laata lolu dañuy ñëw rek xous touti wala ñu def bénéf débat bo xamne du yag concernant les arbitres manam arbitre yi parce que gis nañu weekend bi problème arbitre bari na trop ñëkke ko jaxaw amna fa problème arbitre ganjay amna problème arbitre aussi fi nga xamne moy jilas aussi amna problème arbitre nga dem zoal amna problème arbitre de même chose que Dakar donc nek na lo xamne vraiment wa CNG dañ ci wara taxaw bu baax soit CNG ni ngeen di def mbeur yi ngeen xol ngeen di def nonu arbitre parce que gis ngeen mbeur yi benen bour su defé benen erreur da ngeen koy sanctionner directement donc lolu aussi warna am ci arbitre arbitre dafa arbitre go xamné dafa tik erreur ngeen woko ah convoquer ko soit ngeen agn ko amane ko wala ngeen xol nan ngeen di def ak mom mais à tout moment arbitre rek ñoy def erreur do leen def ben réaction ci ñom bon lolu nek na lo xamné do na wa trop do lambe dafa metti surtout nek nga xamné dafa joge dekk bu dekk do fatinti nek lo xamné lolu la yaakar du dalé jabotam wala seen wa kër donc don na lo xamné vraiment war ngeen ci baye xel bu baaxa baaxa baax yeen wa CNCE aussi ki nga xamné moy Durame Bissine nek xelé bo xamné day boré dem na sax bo équipe nationale donc CNCE lolu aussi waro len ko sétane mom Durame Bissine bamné bi waan mbeur la lambe lay tuddé seen wa kër dañ ko yaakar wala famiyam dañ ko yaakar mom Durame Bissine du dundu ci lamb aussi lumu am ci lamb fala ko jele yobbu ko sen keur war ko terale sen wa keur donc nek na lo xamne vraiment yene wut mana depuis lor ba legi ngeen tey li sansam donc won ngeen xol nan ngeen meuna jobbe ko ko xamne mom Durame Bissine bu mu nekat ci activité parce que metna trop legi mu def presque un mois waaw ñu ñew nak ci li nga xamne moy résultat lamb yi ah résultat lamb yi fi nga xamne moy Gilas amone lamb ki jël poids lune nak moy Safoun Barni moko jël jélé ko ci nga xamne moy Simon Ndiodior waaw poids léger ak ko jël moy Franc Ndiodior moko jël jélé ci nga xamne moy Akassa Amoude Rogodia Boy Job Yarax moko jël jélé ko ci nga xamne moy Ngam Badiar bu Gilas waaw bo lay fi nga xamne moy Zoal Fadiou mo xamone problème arbitre Zoal lamb bayegut mais domu Jordan mo jël poids léger jël ko ci papkan numéro 2 bu Thiaroy waaw fofu taw mo Joal mo am problème arbitre ordinateur mo doon xaar ki nga xamné moy Ngagne Sène ak Diack Sène somon ñoo doon def demi finale mais bu nek ordinateur mo demone finale di xaar ñom Diack Sène ak Ngagne Sène finalement la mu muñé yaqku da problème arbitre donc lolu jar nañ ci bayyi xel bu baaxa baaxa baax fi nga xamne moy Badakhoun aussi amone lamb Badakhoun amone lamb le 17 février 2024 kiko def moy Sathiès bu Thiaroy Sathiès Thiaroy moko jël jëlé ko ci ki nga xamne moy Selimou Ndaw waaw fi nga xamne moy Jamagen aussi Jamagen amone lamb Jamagen Gadjay Agnat Jen wa moy vainqueur poids lourd ci Tava Mbin Yalan Tava Mbin Yalan ancien bi vétéran bi ni ko mëna waxé waaw Ous Jarex vainqueur Rawgadou ci kaw nga xamne moy Robina Mbelo Ngidj wala nga ne Robin bu Mbelo Ngidj fi nga xamne moy Jamagen Gandjay waaw poalese ya kiko jël moy Jamenta Gandjay moko jël jël ko ci nga xamne moy Aliou Remorque bu nga xamne moy Jamagen Gandjay bo legi fi nga xamne moy Mbelaka Diaw amono lamb le 17 février 2024 wa kiko jël nak moy Sangrep fofu aussi amono na problème arbitre digante nga xamne moy Dan Jovan ak nga xamne moy Cheikh Diagne bu jaxaw amono na problème arbitre mais lamb ba dem nak ba yegg nak ñoy mom vraiment gogolu nañ Sangrep mo jël poids lourd jël ko ci nga xamne moy Dan Jovan ibou Senghor numéro 2 né da wut combat waaw
Toilettes ya ki ko jël moy Mont Fatick moko jël jël ko jam moy secteur garage asana jëm mo jël rawgo di jël gam moy ñoxor wala nga ni Etienne ñoxor bu kum kum waaw fi am moy Diofior aussi amuna lamb le 17 février 2024 Paul Mant moko jël jël gam moy Ngeñ Sen Bros El Bandi mo jël Toilettes ya jël gam moy amé double moteur waaw Gagnik aussi amone lamb Gagnik amone lamb yaxu ndangan vainqueur sir Guy Gui Gagnik yaxu ndangan moko jël jëlé ko nga xamne moy Guy Gagnik poilou ya poilou ya waaw ki nga xamne moy Abdou Diouf wajuru moko jël jël ki nga xamne moy Ngor Diouf belé fi nga xamne moy Gagnik bo légué Dassi Lamy aussi amone lamb le 18 février 2024 a Fama Rassimal mo jël poilou ya jël ki nga xamne moy Gadja munde waaw fi nga xamne moy Dassi Lamy waaw poilese ya ki jël kiko jël moy Arara Sokon moko jël jëlé ko ci ki nga xamne moy Serif Ndumbu fi nga xamne moy Dassi Lamy ba légui Ndiaga Nia aussi Ndiaay dut amon na lamb kiko jël moy Tirbo Tiwawon moko jël jëlé ki nga xamne moy Boy Fay bu Gero waaw fi nga xamne aussi moy ngeñal debu waaw ngeñal amon na lamb kiko jël moy Tirbo bu tiwawon moko jël jëlé ko ci Lamine Potisele Poilouria donc Tirbo tiwawon mon nañ wax né le vainqueur du weekend Tirbo tiwawon légui ñu ñëw rek ci li nga xamné mo nek programme weekend bi manam lamb yi nga xamné nora nara am ci weekend bi di ñëw waaw fi nga xamné moy Touba Kouta ñom baatu am na lamb di 24 ou 25 février mise total 2 bœuf plus 500,000 2 bœuf plus 500,000 poilese ya 2 bœuf plus 15,000 francs CFA poids lourd 500,000 fi nga xamne moy ñom batu le 26 ak le 27 février aussi fi nga xamne moy ni koy organiser moy ligue traditionnelle de Fadial waaw Fadial amna lamb le 25 ak le 26 février 2024 mise total ba 1 million francs CFA fo nga xamne moy Fadial 1 million francs CFA moy mise total ba fi nga xamne aussi moy Guindine Mbin Bagn Diop amna lamb aussi amna lamb di 28 2 février 2024 Raw Gadou 150,000 poids léger 250,000 poids lourd 350,000 fi nga xamne moy Guindine Mbin Bagn Diop waaw di 28 au 2 mars 2024 voilà dimanche le 25 aussi février fi nga xamne moy gala d'élite simple amna fi nga xamne moy keur ndjaylo amna lamb le 25 février 2024 fi nga xamne moy keur ndjaylo mise ba nak 1 500 000 1 500 000 poids lourd 1 million poids léger 500,000 fi nga xamne moy Kel Ndiaylo waaw ba légui ki nga xamne moy Baykalom di suñu xarit suñu mag suñu grand suñu lepp animateur bu bay bi Baykalom TV aussi day organiser la fi nga xamne moy Dakar le 25 février 2024 muy dimanche bi di ñew fi nga xamne moy Dakar Baykalom da fay tegg terrain gal bi tegal mbeur yi misu 3 millions francs CFA sur la table fofu nga am moy Dakar Baykalom day teug fofu teugal buri mise 3 millions francs CFA ñu fi nga am moy Sénégal gi ba légui aussi CNG CNG Dakar wala nga CNG national ñom aussi dañuy teug dañuy teug Dakar arène nationale dimanche le 25 février 2024 mise 5 millions waaw mi 5 millions lolou aussi jar na ci baye xel terrain gal bi ak arène nationale nek na lo xamne jegeulanti na lol do ter sorte ko pont da pour ni teggi fi ni mo neex rek day jafé trop donc wa CND ñom aussi war nañ wax ci lolou wala ñom ñu togaat xol nan lañ ko mëna organiser ki teggi samedi ki teggi dimanche bu légui lolou mo ndane ki teggi samedi ki teggi dimanche parce que toro taragul waaw information yaangi ni lepp ni lo xamne amna fi rek mon nañ ko partager di couto kout gaay xol lolu organiser wat ko parce que mo gëna nice 3 millions terrain gal gi
5 millions arène nationale lolou day xawa metti trop day xawa metti trop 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 ñogi bëgg ñëpp nak sias ñëpp bañu kenn mag ak ndaw goor ak jigen taw chat dileen wax ni encore de plus kuy sétan to abonné wo na nga abonné laal cloche de notification bi nga abonné di aimer di partager di commenter waaw waji aussi ismaïla sar sar et frère sar aluminium hein borom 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 lal yu nice wala ngane batta yu nice wala armoire yu nice mom ismaïla sar borom jofior aussi mom day liggey ay lal yu rafet ay lal yu nice kep ko xawne beug ci rek mon nga ko contacter ci 77 375 71 09 waaw mom ismaïla sar sar et frère hein borom jofior borom dakar day liggey ay lal yu nice ay lal yu xamne bon vraiment day cool day nice day rafet andak ay batan ay lal complet dal dal to moy joge dakar ñew sa neeg wala sa keur montel lako bu nice muy ismaïla sar borom jofior sar bundu numéro baangi don kuko soxla mu ngi ci wo ci 77